chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé ko enquête yéenekaay mu ubbi xët bu yaatu jagleel ko qualification suñu gaynde yi ci coupe du monde Qatar 2022 yéenekaay bi ñu xam ne match barrage retour Sénégal ak Égypte bii ni ki démb metti woon na lool ci suñu gaynde yi waaye teewul jël lañ ndam li yéenekaay bi ñu xamal ne am na ci benn moment boo xamante ne di sénégalais yëpp tiit jaaxle jommi lool ci Égypte mi nga xamante ne nii footballutoon benn yoon bëgg a yàqal Sénégal gi nga xamante ne nii dañoo amoon ambition bu dëgër Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi ne suñu booloo dong nag moo ñu may ndam waaye yéenekaay bu ñu xamal ne gis nga fédération bi ngànk wàllum football fële ci diwaanu Égypte fi mu toll nii bind nañu ab bataaxal FIFA def seen plainte ne Sénégal gi mbirum racisme dëgg nag moo fi am ndaxte démb loolu dong la ñu constaté rawatina ci kaw Salah Les Échos yéene kay ubbi ci xët bu yaat na Sadio Mané kay fi mu toll nii yóbbu na sunu gaynde yi ca Qatar équipe nationale du Sénégal wala participer ci coupe du monde Qatar 2022 yéene kay bi di tàccu Aliou Cissé mi confirmé titre El Tactico bi mu doon supporter yi Sénégal yi pousse gaynde yi bàyyiwuñu benn yoon ba ni gaynde yi amee ndam mën na la démb statut Maître Abdoulaye Wade bii foo sànni mbàtta mu tak Cheikhou Kouyaté di xamle ci biir yéene kay bi ne ñun benn objectif dong la amoon moo di qualifié ci coupe du monde Qatar 2022 lii la ñu xamle woon ñun suñu biir kenn ku ci nekk def ko ci boppam muy objectif am moo taxit yàlla mujjee nañu cee wuyu si yéenekaay bi dañu xamal ne même président de la république laa la wax démb dafa kontaan ba dafa mujjee génn laa la wax di manifester mbégteem waaye am na ci benn moment moom président de la république mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ni dafay stressé woon lool lii sax moo tax ba demul ci stade ba Walf Quotidien dellusiwaat ci match Sénégal Égypte bii nga xamante ne nii métti woon na lool yéenekaay bi dañu xamal ne temps réglementaire bi dañ ko épuisé teg ci dem prolongation mujjee série nii la Sénégal xaare ba mujjee jël ndam li ci kaw Égypte suñu gaynde yi fas yéene dem wane seen bopp ca Qatar Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi ne objectif nag moo ñu yóbbu ca coupe du monde ba te li ni mel nag philosophie la te def naa ko ci suñu gaynde yii Koulibaly moom it di dëggal li ni mel tey xam le ni ñun Sénégal ñoo yor drapeau Afrique ca coupe du monde ba dañoo bëgg a dem bindee histoire lii moo nekk suñu objectif ca Qatar Ismaïla Sarr ci biir yéenekaay bi ne man duma jubilé gum de maa ngi xaar ba ñu yegg ca Qatar jalooro gañ fay waaje def foofu laay jubilé Sud du Quotidien ubbi xët bi yaatu dellusiwaat ci match barrage Sénégal Égypte bi nga xamante ni am na ni ki démb yéenekaay bi dañoo xamal ne match bi metti woon na lool suñu gaynde yi dem ba jeex waaye nag bu fekkee ne avion la ñu jël mujjee nañoo teeri ji Qatar yéenekaay bi desaat ci kàddu Aliou Cissé miy jaajëfal gayndeem yii ne vraiment démb wane nañ seen bopp xare nañu ba am ndam lii moo tax peuple Sénégal gi yépp nekk seen ginnaaw Le Quotidien yéenekaay di félicité Sénégal ne xaw ma ko dul dem ca mondial Qatar 2022 waaye Sénégal moom yegg na fi mu toll nii yéenekaay bi dañu xamal ni yéenekaay bi di jaajëfal Sadio Mané ne moom ci boppam moo jënd suñu ticket Qatar 2022 waaye nag kenn du Edouard Mendy suñu gaynde gi nga xamante ne ni bu du woon nag moom lambay ñaaw Carlos Queiroz di entraîneur Égypte bii di xam ne ci biir yéenekaay bi ne bu nu waxee dëgg rek te yàlla tax ci ñett match yi nga xamante ni def nañ ko ak Sénégal moo xam ci Coupe d'Afrique ba wala ba ñu ñëwee ca Caire ba ci match bi ñu def ci stade Maître Abdoulaye Wade lii dëgg tey dëgg moo di Sénégal moo ñu mën te Aliou Cissé nag mooy le meilleur Vox Populi di ko dëggal ne Sénégal kay fi mu toll nii mooy champion d'Afrique flambeau champion d'Afrique bii la fas yéene yóbbu ca Qatar waxuma la sax représenté Sénégal waaye représenté Afrique gi yépp yéenekaay bi dellusiwaat ci carrière u Aliou Cissé jaajëfal ko tey dellusiwaat ci kàddoom ni ki démb moom suñu coach bii di xam ne ci biir yéenekaay bi ne ñun dañoo am ay ambition bu ñuy dem ca Qatar demuñ fa rek ngir participer waaye nag dañoo yor ñaari drapeau benn bi di drapeau Sénégal benn bi di drapeau Afrique ñu fas yéene dem xare ji comme champion d'Afrique Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi di xam ne man démb dama am fierté lool ci sama gaynde yi ndax bàyyiwuñu benn yoon ba ni match bi jeexee Kalidou Koulibaly ci biir yéenekaay bi di xamle de ñàkk bàyyi gi Sénégal gi ñàkk bàyyi équipe am dong nag moo ñu may ndam tey Sadio Mané di ko feelu ca wet gën a kenn du suñu supporters yi dañoo ñëw duy stade bi ba mu fees dell ba noppi nag di supporter yéenekaay bi ne démb kay stade Maître Abdoulaye Wade mu ngi mel ne soirée son et lumière bu Wally Ballago Seck ndax ay laser mën na la égyptiens yi suñu supporters yi dañ leen a teg ay laser rawatina Mo Salah ba kenn laa la wax xamatul lu muy def ci terrain bii waaye yéenekaay bi mu ngi ñu xamal sa wet gën a dañoo fay bor rek ndax ba ñu demee ca Caire tam noonu la ñu defoon ñoom égyptiens yi moo tax yéenekaay bi ñu xamal ne lii nag mooy fay naat bi xoromam L'Observateur ubbi ci xët bu yaatu ne démb kay Sénégal gi ñëpp a be mbégteeg démb gi duñ ko fàtte benn yoon gannaaw ba suñu gaynde yi nekkee champion d'Afrique indi coupe d'Afrique bii ci biir réew mi Sadio Mané ki naatangoom indil nañu démb beneen ndam te mooy yóbbu ñu Qatar fas yéene bind seen histoire yéenekaay bi dañu xam ne gis nga bu ñu qualifié wutoon ci coupe du monde bii wallaay duñu jig ndax Afrique gi yépp ñoo ñu tegoon bët ba noppi nag dañoo jógee ko ci coupe d'Afrique jël trophée bi indi ko fii ci Sénégal te gàcce lay doon nag ci Sénégal gii bu ñu jëlee trophée bi ba noppi demuñ ci coupe du monde ba yéenekaay bi dañu xamal ne moo taxit de Mendy Koulibaly Sadio Mané ak seeni naataango bàyyiwuñu benn yoon ba ni ñu amee ndam ni ki démb Aliou Cissé ci biir yéenekaay bi di jaajëfal gayndeem yi nga xamante ni bu doon ak ñoom Sénégal démb seen xol du neex waaye nag mbégte la ñu fanaanee démb ndax ndam lii nga xamante ni Sénégal am na ko bés bi le jour ubbi ci xët bu yaatu ne pharaon yi de démb dañoo mer ndax ci biir terrain bii suñu gaynde yi mayuñ leen dara waaye tamit suñu supporters yi itam dañoo joué 90 minutes yépp teg ci may leen prolongation ba ca série ba laser yi mel ne tulleeg ma la ci kanamu égyptien yii yéenekaay bi dañoo xam ne suñu gaynde yi bindati nañu histoire gannaaw ba ñu nekkee champion d'Afrique fi mu toll nii jëm nañu Qatar parce que wane seen bopp ci kanamu àdduna bi yépp yéenekaay bi dañoo xam ne démb stade Maître Abdoulaye Wade bii daal neexoon na lool Aliou Cissé ke gayndeem ne ñoo nga jëm ca Qatar waaye demuñ fa rek ngir participer dañu fa dem ngir bind histoire gën a yëkkati dayoog équipe nationale bu Sénégal gii ba noppi nag dëggal suñu bopp na ñun ñooy champion d'Afrique yéenekaay bi dañoo xam ne démb de Sadio Mané da doon briller ndax moom sax ci boppam moo mujjee libéré sénégalais yii gannaaw bu ne footballé lu ëpp téeméeri minute bal ba mu dugal moo ñu mujjee yóbbu Qatar ci jamono boobu
Mo Salah moom ci tiro bi dafa lajj ba daanu ci suuf. yéenekaay bi dellusiwaat ci équipe yi nga xamante ne nii ñoo nar a représenter Afrique gii ca coupe du monde ba ne jàppal ma jox la tur yi bokk na ci Sénégal, Cameroun, Ghana, Tunisie ak Maroc. ñii ñoo fas yéene représenter Afrique ca coupe du monde ba. source aané démb de Sénégal gi ñëpp a bég waaye kenn du gën a bég nag président de la République Macky Sall moom mi nga xamante ne nii stress dong la nekkee woon moo ko tere woon dem ci stade ba. yéenekaay bi dañu xamal ne démb Macky Sall reer sax laa la wax ni defu ko, dafa mujjee suspendre diineem ndax stress loolu moom kase di seetaan match bii. waaye bi Sénégal gi gagné ci la génn nag di savourer victoire bii. critique yéenekaay di ko dëggal ne Macky kay démb bég na lool ba dafa mujjee jël fulaaram génn ci mbedd mii di savourer victoire u Sénégal gi. président de la République ci biir yéenekaay bi bég lool tey xam ne na nga fi mu toll nii kenn mënul wedd ne Sénégal mooy champion d'Afrique. La Tribune yéenekaay ubbi xët bu yaat ne Qatar kay fi mu toll nii Sénégal yegg na fa. xawma ban équipe de waaye Sénégal gii moom yegg nañ ca Qatar. yéenekaay bi desuwaat ci difficulté yi nga xamante ne nii Égypte amoon na ko niki démb ci terrain bii ne waxuma la dara sax waaye suñu joueurs yi mayuñ leen dara. teg ci supporters yi laa la wax bal bu égyptien yi yor dañ leen di yuuxoo ba duñu xam sax fu ñuy jaar. waaye yéenekaay bi mu ngi xamal ne démb ndam li lu mu neex neex am na benn décès boo xam ne am na ci. yéenekaay bi desuwaat ci accident bii nga xamante ne am na ci douane Thiès ne benn minicar daal moo mëkkee scooter noonu la waa ji jaaree ñàkk bakkanam. l'info yéenekaay di ko dëggal na démb ke Sénégal gi ñëpp doon jubilé waaye ci douane Thiès ci jubilé bii ci la benn minicar daal di mbëkk benn borom Jakarta waa ji mujjee fa jaar ñàkk bakkanam. yéenekaay bi desuwaat ci kàddu Aliou Cissé Matar Ba président de la République Macky Sall ba ci Cheikhou Kouyaté Augustin Senghor moom di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga suñu équipe bii dafa am mental am force intérieure lii dong mooy feeñ ci seen xar kanam ak ci terrain bii saa yi ñuy football ak équipe bu mu mën ci doon. yéenekaay bi desuwaat ci réaction Ousmane Sonko, Déthié Fall, Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye ba ci président de la République. yéenekaay bi ne Sénégal gi ñëpp doon wane seen mbégte ci qualification gaynde yi. réew mi quotidien di ko dëggal ne démb laa la wax Sénégal gi mbégte lañu fanaanoo. yéenekaay bi desuwaat ci équipe africaine yi nga xamante ni qualifié nañu ci coupe du monde Qatar 2022 ne jàppal ma wax la tur yi Maroc la, Tunisie, Ghana, Cameroun, Sénégal ñii ñoo fas yéene représenter Afrique. Carlos Queiroz di xam ne ci biir yéenekaay bi ne Sénégal gi dong sax nag mën na représenter Afrique ci coupe du monde ba ndax am na talent am na performance. yéenekaay bi desuwaat ci sens bi nga xamante ni moom la qualification suñu gaynde yi am ci coupe du monde ba. Direct News ne mbooloo kase mbooloo dong moo tax tey suñu gaynde yi daal di am ndam ndax peuple Sénégal gi yépp nekkoon seen ginnaaw kenn xàmmeetul kenn démb statu Maître Abdoulaye Wade bi fees dell. yéenekaay bi ne gis nga génération Aliou Cissé bii bindati nañu histoire ci Afrique ndax bi mooy troisième fois ñuy qualifié coupe du monde te li ci gën a neex nag moo di Aliou Cissé moo ñu yóbbu ñaar yépp. waaye yéenekaay bi mu ngi delloo njukkal suñu jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñëpp farlu woon booloo nekk benn di supporter suñu gaynde yi. yéenekaay bi desuwaat ci démb stress bi nga xamante ni moom la sénégalais yi amoon tey xam la ne ba ci biir stade bi laa la wax stress bii dafa feeñ ndax am na benn moment boo xamante ni supporter yépp tiit waaye teewul suñu gaynde yi dañoo dem ba jeex. moo taxit yéenekaay bi delloo na njukkal Sadio Mané bi nga xam ne moo libéré Sénégal ne bu du woon ak moom suñu demu Qatar dana compliqué lool waaye daal démb suñu gaynde yi def nañ suñu xol yi mbégte moom lañu fanaanoo te moom lañu yewoo. yéenekaay bi ne en tout cas foo gisee bànneex am na naqar ndax démb ci douane Thiès ba population bi génnee di wane seen mbégte ci victoire bi nga xamante ni Sénégal am na ko war a qualifié ci coupe du monde Qatar 2022 am na ci benn choc bu metti boo xamante ni am na fa ndax benn njaganjaay moo mujjee mbëkk benn Jakarta ba xale bu góor bi nii la mujjee ñàkk bakkanam ci kaw tali bi. est-ce que yal na yàlla yërëm ko taxaree ko aljanna waaye tamit yal na yàlla gën a dooleel équipe nationale bu Sénégal gii ba bu ñu demee ci coupe du monde ba nag wanewaat beneen xar kanam. mbokki internet yi ak victoire bi lu mu neex ak qualification bi lu mu neex bu kenn fàtte nag le 2 le 3 et le 4 avril di 72e anniversaire u kenn buggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy doomi borom bàmmeel bi yaakaari ndaw ñi fierté wu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy di leen fàttali ne vendredi bi lépp lu jëm ci daara prière dinañ ko amal ci këram waaye nag samedi bi ñu ngi invité ñëpp nag ci dîner de gala bi nga xamante ne nii ñëpp dinañ ci teew ngir sargal gayndek Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy bii di kenn buggul doomi borom bàmmeel bi kon nag ñu ngi ciy invité ñëpp entrée bi nag 60 000 francs la bu ko kenn tardé kon nag baax na ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah. yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy mu ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci
produit faj sa tawat. bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h. kenn bëggul bu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy.